يا ابن الذي من أموري قد بقيا في السوء والخدمة إنسان بيا يا ابن الذي من أموري قد بقيا في السوء والخدمة إنسان بيا. ñoo ngi am mbégte di leen nuyu tey jii ci alxames ji fii ci jumaa ju tedd ji nga xamante ne bii mooy jumaa ji nekk Touba di jumaa yi Seexul Xadim ci bis bu mag bi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa woote mu di bisu xasida yi. yaakaar naa nag mbokk yi tey jii Cheikh Mahamadul Muntaxa sun borom defalaat na ko ndam waaye tontuwaat na nag ñi nga xam ne ñoo yëkkati woon ay kaddu di wax ndax yaakaar naa ne lu toll ci weer wala ñaari weer ci ginnaaw adduna bépp ngi naan Serigne Muntaxa dafa war a yëkkati kaddoom wala dafa war a wax wala kilifay diine yi dañoo war a wax mu am jamono joo xam ne ndax boo ci waxee dañ la dégg déedéet. am jamono joo xam ne ndax boo ci waxee daañ la déglu déedéet jamono ji nga xam ne boo ci waxee ndax daañ la dégg mooy jamono joo xam ne bu coow jibee kenn ku nekk di yuuxu yëkkate sa kaddu booy dee wax ci biir wax jooje kenn du la dégg ndax ñu la ëpp kaddu day wax kon nooy def da ngay bàyyi bañ na teg boo waxee ñu dégg la ndax daañ la déglu mooy bu ñaar meree di xeex kenn ku nekk di dóor te la nga jàpp mënagoo koo bàyyi boo leen dee wax duñ la déglu looy def mooy da ngay bàyyi bañ sonn nga téye ñaari loxo yëpp boo waxee ñu déglu la sëñ Muntaxa nag noonu la def jamono ji toll nga xamante ne bi àdduna bépp la joon dafa bàyyi waaye ba muy wax nag kan lay waxal mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne bi ndimbal ak yërmande ci loxoom la rek la nekk moo tax mu woote woon bisub sikkar bi barki démb lañ ko jàll muy baatub laa ilaha illallah laa ilaha illallah mooy boo ko xasee wax ci saw làmmiñ tabbi nga ci diiney lislaam boo ko nanguwutu wax bokkoo ci diiney lislaam kon woote na bis boo xam ne bisub tawhid la mooy ñëpp àndandoo di waxal yàlla na ko amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul yow loolu yaakaar naa ne surna la boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko woote waaye sëñ Touba rek moo ko jëkkaam mooy bis boo xam ne lu mat fukki junniy làmmiñ àndandoo nañ di wax naan yàlla amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul yow yaakaar naa ne loolu surne bu ko gën a màgg ci tawhid amul sëñ Mountakha jóge waat fa dëggalal sunug julit waaye dëggalal sunug aju ci Serigne Touba mu ne nañ wooteel nag ginnaaw tudd nañ yàlla tudd màggam gi kañ ko bàkk ko ci nguuram gi léegi nañ delloo njukkal soppeem ba di sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu woote surne xaside yi lañ moo ci ne mooy tagg yonent bi julli ci moom def ay istighfar yaakaar naa ne tey jii li nga xam ne tudd nañ ko ci turu yonent bi alayhi salatu wasalaam liñ ñaanalaat yonent bi di julli ci moom yaakaar naa ne kenn xamul nu mu toll te nag suñ borom nee na inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi yàlla ak ay malaikam ñoom dañuy sabbal ci yonent bi di ko tudd turam wa tey ji yaakaar naa ne ci Touba liñ fi tudd turu yonent bi liñ julli ci moom boo doon seet ay millions yi yoon lay doon yoo xam ne Cheikh Mahamadul Muntaxa moo ko woote kon surne la boo xam ne surne boo am njëriñ la yaakaar naa ne adduna bépp war nañoo delloowaat njukkal sëñ Muntaxa sant ko ci li nga xam ne defal nañu ko mooy wut surne boo xam ne yàlla rek lañ ko jagleel waaye wutaat surna ba ci topp jagleel ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy xasida sëñ Touba yi te nag amul lenn lu gën a màgg xasida yi nga xam ne moom la sëñ Touba waxal boppam ne bu fekkee da ngay laajte sama karaama bul dem ci sama jëf bul dem ci samay wax looy dem mooy demal ci sama mbind sëñ Touba nee na li ma leen wax du karaama li ma jëfanteeg yéen du karaama ana lan mooy sama karaama karaamati xattu ya di la wax nee na sama karaama mooy sama mbindum loxo mi mbindum loxom sëñ Touba mi mooy delluwaat di tudd yonent bi alayhi salatu wasalaam di julli ci moom waaye nag di sabbal sun borom subhanahu wa taala kon yaakaar naa ne tey jii fii ñu yendu journée la boo xam ne journée sociale la mooy yàlla nee na du ngeen am li ngeen gën a bëgg mukk lu dul ne da ngeen a fab li ngeen gën a bëgg jox ko yàlla nit ki lim gën a bëgg mooy lan bakkanam lim gën a bëgg mooy lan mooy alalam waaye tey jii boole nañ sunu ñax boole sunuy alal nga gis naaj wi ni mu tànge gone yi jënd ay camions yu ndox ñenn ñi jënd ay glace ñenn ñi defar ay sandwich ñenn ñi defar ay jus ñenn ñi togg ay añ ñuy tisaare ci mbedd mi kaay lekk ngir yàlla boole koog di tudd yàlla ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne loolu boo doon seet doo dégg fenn foo xam ne fekk nga ko fa fudut fi nga xamante ne bi moo di fii nga xam ne moo di Touba yaakaar naa ne nag kon bis la boo xam ne bis gënu ko màgg yaa ngi jàkkaarloog ndab yi lan la social ngir yàlla yaa ngi jàkkaarloog nit ñi ñu yor seen i téere lan la mooy tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak julli ci moom loolu nag kon ñi ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa
yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal gën a dolli ak wéram xam naa maa ngi bàyyi kaddu gi ak sëñ Ablaye Diop sama sëñ Ablaye Diop mu ñëw rek dolli ci tuuti ay kaddu ndax yaakaar naa ne bis la boo xam ne bis bu garaaw la bis bu màgg la it sëñ Ablaye wax naa ne Cheikh Mamadou Mountakha adduna bépp doon nañ wax naan sëñ Mountakha lu tax waxut am jamono joo xam ne nit ki bu dee wax ndax daañ ko dégg ndax bu coow boo dee wax kenn du la dégg ak nit ko jamono joo xam ne boo dee wax ndax daañ la déglu mooy ñaar ñu meree buñ xeex boo leen dee wax kenn du leen déglu waaye boo nee tekk ba kenn waxatul boo waxee daañ la dégg ñii xeex boo bàyyee ba ñoom ñëpp ñu sonn boo leen waxee daañ ko dégg sëñ Mountakha nag daa bàyyi ba ñëpp na teg mu woo ndaw ñooñee nga xam ne ñoom lañ woowoon woo population bi ne leen kaay leen ma delloowaat leen ci yàlla yéen adduna taxoon ngeen di xëccoo lan moo taxoon ngeen di xëccoo daraja lan moo taxoon ngeen di xëccoo mooy alal kaay ma delloowaat leen ci yàlla mi nga xamante ne bi lépp a ngi ci loxoom woo nit ñi ci baatub laa ilaha illallah mooy sab tudd turu borom bi subhanahu wa taala li nga xam ne mooy dugal nit ci diine te boo ko bàyyee dootoo doon ab julit kaay leen ñu àndandoo di bàkk yàlla ci nguuram gi ci baatub tawhid boobu nga xam ne moo di laa ilaha illallah semaine bi ci topp mu waat leen na leen kaay leen nag ñu jël xasida yi Serigne Touba yi bàkk soppeb yàlla ba di soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xasida yi lépp day julliwaat ci yonent bi ak di tudd baaxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon yaakaar naa ne ñaari bis yooyu benn bis bu ko gën a màgg amut ci lislaam waaye yëmu ca nag mu ne nit ñi nag kaay leen fop seen alal dépensé waat ko ci yoonu yàlla nga gis kenn ku ci nekk di togg ay teraanga di ko def ñu nekk fii nag ci jumaa ji bis la boo xam ne daal yaakaar naa sëñ Ablaye adduna amul bis bu ko gën. jërëjëf sëñ Fallou maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci biir réew mi rawatina waa bitim réew ci diaspora bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ni nga ko waxee Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafa delloo si waat Serigne Touba ci jëf ak taxawaay ni nga ko waxee léegi mooy jafe-jafe yi nga xam ne réew mi dund na ko ci at yi yëpp waat naa ne bu dul woon taxawaayu Cheikh Mouhamadoul Mountakha kon waxatuñ ko lu gën a tuuti lii taal na ay réew ci àddina bi ci Afrique bu fu ñu soriwul dara waaye nag saa yuñ masaan wax ma ne leen day dañ xam ne Sénégal bokkut ak yooyu réew ndax Sénégal daa am sëñ Touba te yooyu réew amuñu ko loolu taxawaay boobu Cheikh Mouhamadoul Mountakha wane na ko ci li nga wax ne bi coow li jógee dana tekk fu ne ay kaddu jóge fa ngaan lu tax waxuñu sëriñ si waxuñu sëriñ bi da tekk waaye bi jëf jotee wax jot bi sëriñ bi waxee ñëpp xam nañ ne fii mu waxee rek waxtu wi rek la ba tax na woo gi mu woo ndaw ñi ci jëme leen ci yàlla ci jaamu yàlla ci contexte bi mu ko defee loolu nag moo jaaxal ñëpp waaye nag njëkkewut léegi de bi fi mbas mi duggee nañ ko fàttaliku tuuti ci ginnaaw bi fi mbas mi duggee moo ne day tuuma diñ daan teg murid yi mooy ñàkk a fonk julli waaye bi fi mbas mi duggee Serigne Touba rek moo doon julli Touba dong moo doon julli ñuy dem di dem ba yàgg sax kaddu Touba moo indi solution bi tax mbas mi jógee fi ba faaw bu ñu fàttali ne bis bii sëñ Mountakha woote na ko ci digg mbas mi ñëpp naan kii li muy def waaye bis booba ba mu ko wootee ba ñu wane ginnaaw ca semaine ba ca topp la Sénégal am 0 cas kon sëñ Touba mooy solution sëñ Mountakha taxawaay boobu la taxaw woo ci ndaw ñi woo ci àdduna bi kon nag li jot mooy ñun ñu xolaat suñ bopp gannaaw xam nañ ne sëñ Touba mooy solution bi wàllu tee ñu jox suñ bopp sëñ Touba nag te bàyyee ko dafa jot sëkk ñu jox suñ bopp sëriñ Touba te bàyyee ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxawaay bii mu am yéem na àddina bi yëpp yéem na képp kuy dox ci kaw suuf bu dee nitu nguur ni muy jëflanteeg moom kenn mënu la ko wax bu dee niti diine macha allah min bar bii nga xam ne mooy min baru màggalu Touba dimension bi mu am ci wàllu évolution kenn mësu koo gis kenn xalaatuwut woon ne dana agsi fii te loolu lépp ab taxawaayam la kon ñi ngi ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér te bis bii liñ ci jot a liñ ci ñaan moo xam bisu sikar bi weesu moo xam bisu tey bii nga xam ne kenn mënu laa wax mbooloo mi fi nekk tey ñi ngi wax màggal Touba waaye lii weesu na ko ndax dugg ci biir jumaa ji rek jafe-jafe la kon ñi ngi ñaan lépp luñ ci ñaan na ko suñu borom def ay xéewal yu bare dott ko nag ci jëmmam ji mu yàgg fi lool ndax bu fi yàggee lépp baax kon sëñ Fallou ñu ngi lay sant bu baax a baax ci sa taxawaay li mu andi mooy solution mooy sëñ Touba mooy solution yaakaar naa ne nag li sëñ Mountakha wax ne nañ ko fas ci bis bi weesuwul mooy ñaan suñu borom mu def jàmm ci réew mi defalit waa réew mi jàmm te defal ko réew yi ñu wër ndax bu Sénégal amee jàmm ci réew yi ñu wër amut jàmm day mel ne jàmm jooju kon matul sëñ Mountakha ñaan na Sénégal am jàmm waaye ñaan na it réew yi ko wër yëpp am jàmm waaye ñaan na nag ñun murit yi ñu ñaanaat sëñ Touba
yàlla gën a guddal fanu Seex Muhammadul Muntaxa te dooli ko ay xiiwal kon bis bi mooy bis bi nga xam ne moom lañ woote woon fii ci Touba muy bisub xasida yi te xasida yi ni ma koy waxee weesuwul rek di tudd turu yonante bi alayhi salaatu wasalaam ak di julli ci moom ak di wax ak baaxam di nettali ay xar baaxam ndax Serigne Touba moo wax ne karaama gi gën a màgg daal mooy sama loxol di joor lii mooy la ma bind te la ma ko bind lépp nag ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam di ko jëmee salaatu sitta bi mat il sitta séddale at mi fukki weer ak ñaar yenn juróom-benn weer yi mu koy julli ci moom yeneen juróom-benn weer yi mu di ko tagg yàlla na yàlla fayal Serigne Touba seen bokk taalibe Fall قد بقيا في السور والخدمة انسان بيا يا ابن الذي من عمري قد بقيا في السور والخدمة انسان بيا